asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare. dafa am ñaan boo xam ne dugal nañ ko ci sunu programme bi mooy dafa am chaque semaine dimanche wala lundi dañuy dugal benn rubrique bu ñu tuddee ñaan de la semaine. loolu nag ça fait maintenant 2 ans ñu ngi koy def mi ngi ci suñuy support de communication lu mel ni sunu page Facebook muy Cheikh Ousmane wala serviteur de Dieu. léeg-léeg tamit sunu chaîne Latif TV dugal ko. ñaan gi nag tey bi ñu leen indil fatihatul kitab la. fatihatul kitab bi ni muy demee mooy dangay jàng a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin nga ñëw ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. aaya boobu nag ngay baamu 300 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba mat 300 soo paree nga teg ci salaatu ala nabi boo man bokk na ci salaatul ins mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala salaatul fatiha wala salaatu ala nabi boo man rek nga jàng ko 92 fois 92 fois mooy jàpp adadu nafs muy maanaam bés boo déchiffré Muhammad boo ko déchiffré 92 lay jàpp mim 40 la dal 4 la xaalonk 8 la muy 92 mooy adadu biti bi waaw mooy adadu biti mais boo ne Muhammad indi shadda bi dangay jël 92 nga dolli ci 40 muy 132 kooku mooy baatin bi mais bokkul ak adadu baatin am na baatinu baatin waaw ba tey ci Muhammad am na baatinu baatin 132 boobu mooy jàpp allahu 2 fois 66 fois 2 132 mais qalbu bii tekki xol qalbu ci arab xol soo ko kiiwee mooy jàpp boo ko déchiffré mooy jàppaat 132 kon seydina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam huwa sirrul kawn waaw huwa sirrul kawn moo tax nga dégg Muhammad Busiri naan saydu kawnayni wa thaqalayni wa fariqayni min urbin wa min ajami waaw kon seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp yal nañu yàlla boole ci ñi muy nàmpal yal nañu yàlla boole ci ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nàmpal yal nañu yàlla nàmpale sharia. léegi ñaan gaa ngi noonu ngeen def ko ngeen baal ma de maa ngi def xariji la anil mawdu maa ngi jéggalu ñaan gi ngeen def ko defee ko noonu. léegi boo defee salaatu ala nabi bi ba pare 92 fois nga yeggali fatiha bi waaw ñaan nag mbokk yi toujours bul essayer rek gëm ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy ñaan te gëm ko rek yàlla fekk si la mais booy ñaan di dégg dengal rek mu yàlla bàyyi ndax yàlla nekkul ci sikki sàkk mi ngi ci certitude te ki ngay ñaan man na am na ñaan leen nag lu leen ci neex mais ñaan leen rek farata te nit ki lépp lu la itteel ub sa bopp rek farata la yàlla na ko yàlla nangu yàlla defal ñu sutura ku mu neex it mën nga ko bind saafara di ko sangoo mais kon na nga dindi salaatu ala nabi bi nga bind aaya bi noonu rek moom kese nga def ko saafara di ko sangoo di ko sikkar ni ma la ko waxee da koy gën a gaawal insha allahu taala waaw soxla bu ci nit am daal bu ko defee yàlla mën na ko ci defal sutura kon nag loolu de joxe nañ ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla ku koy jëfandikoo it ngeen jàngal ñu fatiha bu nekk weexal bi ngeen yónnee ñu ko ñaanal ñu yàlla mottali sunu mbébét waaw yàlla mottali sunu mbébét te wallaay mbébét yi ñu am yëpp yu yiw la am nañ ci yaakaar ci barki Cheikh Seydil Hadji Malick te yàlla nanguñu sunu taalibe ak nanguñu sunu bëgg bokk ci njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.